vraiment jàppale nañ ko fi ils se sont déplacés en masse Boucar beneen combat bi mooy Mbaye Gouy Gui ak li nga xam ne moom mooy Niang Ballo man li ma gën a gis ci defetu Mbaye Gouy Gui jàngul ki nga xam ne moom mooy Niang Ballo moom bëggoon na combat bi kul rek mu jàpp ki nga xam ne moom mooy Niang Ballo xam loolu nanguwul jàppante bi. ensuite beneen bi ma gën a gis ci Mbaye Gouy Gui dafa mel ni amul garde coup yi nga xam ne Niang Ballo doon na ko yëpp da ko atteindre te loolu du yoon mbër da ngay am garde mbër da ngay am tactiquement gis naa ne desoon na si li nga xam ne moom mooy Mbaye Gouy Gui parce que da ngay xool jàppale bi ñu ko jàppale entraînement yi mu entraîné si combat bi te xamoon na ne ndam fu mu ko doon yóbbu xam naa ne Mbaye Gouy Gui ku bëgg victoire moo ñu gën a bëgg victoire mais gis naa ne tactiquement ak wàllu côté bagarre bi vraiment c'était pas ça loolu la Niang Ballo exploité ba daan ko si par 4 appuis. waaw xam nga comme nit ñi dañ ko doon tooñ. daan dafa ragal du gis ku mënul xeex ñemewul xeex. xëy na loolu bokk na si li tax tey mu bëggoon dindi tuuma. waaw ñëw forcé jéngu. mais Boucar xeex da nga koy jàng lu ñëw rek. jour combat bi rek nga bëgg ñëw jàng xeex boobu. loolu mënul nekk. ni mu doon màmmee sax da nga xam ne kii de loolu di xeexu làmb. loolu du xeexu làmb. ni mu doon màmmee di dox si kawam sa waaye di arrière. Niang Ballo ko xam ak daram ñeme xeex. waaw nga koy song muy arrière. xam nga ne am na lu mu bëgg. xam nga ne kii tey am na loo xamante ne tey loolu la doon kàmb. mais malheureusement vraiment bëri na démb. vraiment daan sawaay. daan ko jëlee bu leer nañ 4 appuis bi moom leer na nañ. jël nañ ay coups mais vraiment il a su. gérer le combat. Zal maa ngi la bëggoon jël mais da nga mujj coupé Zal info. mu nekk tamit inconditionnel matinal des sports ñu desaat tuuti si combat bi. ñu seetaanaat combat bi tuuti. xool ni Mbaye Gouy Gui ñàkkee combat bi digganteem parce que ni mu doon màmmee di daw si kaw sawaay. vraiment sax wóorul. waaw moo doon wane ne daal ni mu bëree moom. waaw des na daal waaw. parce que Niang dafa mel ni ko ragal. waaw xaaral ma gis allo asalaamaaleykum Zal. waaw yaa ngi seetaan combat Mbaye Gouy Gui ak li nga xam ne moom mooy Niang Ballo lan nga si analyser. grand bi maa ngi lay nuyu di nuyu sama waa ji Bogat. waaw mu ngi lay fay. borom matinal yàgg na depuis zone A ba. zone de captage. dëgg la. saa yi bu démarré moom daanaka képp ku yëngu si làmb. yéen la ñuy suivre. dëgg la. waaw matinal de sport moom moo fi nekk moom. merci borom suba gi de macha allah. merci Zal merci waxtaan bi am na solo mi ngi rafet de. jërëjëf léegi la moo ñàkkaloo Mbaye Gouy Gui démb si combat bi. Mbaye Gouy Gui daa bàyyi mëninam rek dafa waroon indi bëre. bëre la waroon indi mu ñëw di topp Niang Ballo si xeex bi. waaw te Niang moom ku ne xam na ne ay combat am day metti day xeex. waaw da ko see topp comme li gars yi di wax rek naan ñemewul dese na mën a xeex ak yooyu. waaw. maa ngi dégg aboo fii doon ko wax sax loolu la doon ñëw di confirmer pour jéem ko wane. digganteem ak Niang Ballo. waaw looloo ko ñàkkloo. d'accord jërëjëf Zal. merci kooku moom moo nekk Zal nekk suñu ñu dem seetaani combat ba léegi Boucar. gis nga ba léegi moom Niang bàyyiwul lu mu Mbaye Gouy Gui bàyyiwul li mu doon def ba léegi moo ngi cadré. ki nga xam ne mooy Niang Ballo topp ko. waaw ba léegi booy xool. boo seetloo gis nga fii nii Mbaye dafa yëkkati loxo droitam gis nga. loo jël na ko gauche bi gis nga fii Mbaye jël na ko. boo seetloo gis nga fii la Mbaye. fii la mammee nag. gis nga fii moom aussi dóor na ko. gis nga dóor na Niang ay coups yu dal. mais gis nga ñaa aussi day def ay remise. waaw di boole si di arrière. parce que xëy na ñaa wax nañ ko ne jàppante bi du sa fort wala jàppante bi du sa arrangement. moo tax bëggul accrochage am. moo tax gis nga ko mu ngi arrière. di ba tey di yëkkati ay loxoom pour mën a am garde parce que mu ngi xalaat na ne sa waay day dóor une deux rek saw daw jàpp ko. dëgg la boo seetloo moom aussi tey à chaque fois da koy am na benn arrêt de gauche boo xamante ni tey. da koy remise sa waay pour peut-être di réduire distance bi. mais gis na fii sa waay bi mu ko jëmee songu doon na ko benn hypercule benn bi sax dafa mball. mais daf ko boole fàqat. Mbaye nag xam naa waxoon nañ ko rëpp bi moo tax boo seetloo bi mu yegsee si làmb ji. xam nga rëpp na def na ay. rëpp pour tojtal. mais xam nga li may wax rek tey làmb dafa xaw a doy waar. souvent gars yi da nga ñëw ne la noo tojtal 4 boo demee rëppal 4 appuis. mais dafa am lu muy àndal maanaam tojtal boo gis. daa am luy tojal daa am lu muy àndal mais ñëw rek def 4 appuis rek jóg. non malheureusement. du noonu waaw daane nañ ko 4 appuis bu leer nañ. allo asalaamaaleykum. salaamaaleykum Iba Kane. waaw tur bi ak fooy wootee. maa ngi wootee Fouta Mbolo Birane. Mbolo Birane naka waa Mbolo Birane. ñu ngi si jàmm baax sant yàlla alhamdulilah. waaw naka foofu mbaa tàngul. non tàngana kay wallaahi. lan mooy sa participation si émission bi gaaw 2 minutes. mooy Mbaye Gouy Gui rek dafa apporté combat bi. daa apporté combat bi daal ni mu waroon a bëree dafa bàyyi mëninam. daa bàyyi mëninam moom Mbaye Gouy Gui. moom daal daa waroon a aj gardam rek taxaw di xaar Niang Ballo moom ku ko kuri xeex bi la bëgg moom waaye moom songu bi la waroon a wut. waaw
jàpp bi daal warul woon aborder rek dem di naan day bëre ak moom. waaye Niang Ballo moom combat am ak Jacob Baldé ñor na. Niang Ballo Jacob Baldé nañu combat la nañu bàyyi suñu mbokk internet ku nekk joxe xalaatam si loolu Niang Ballo ak Jacob Baldé. waaw maa ngi nuyu Boucar Ndour moomu noonu waaye ñun moom waa Guédiawaye lañ 100% di ñaanal Balla Gaye yàlla na yàlla may victoire. dëgg la jërëjëf. waaw jërëjëf. maa ngi nuyu waa mbooloo Birane yëpp. waaw incha allah dinañ ko dégg. salaam xaaral ñu jël keneen ki nekk si ligne bi allo asalaamaaleykum. allo. waaw. tur bi ak fooy woote doo yëkkati baat bi. Boucar gars yi parfois dañuy bëgg dugg mais duñ si allo asalaamaaleykum. waaw maaleykum salaam. tur bi ak fooy wootee. maa ngi dëkk Wuwaan Daara Ngom. waaw yow yaa woote woon sànq da ngay wax nag sa kii yow boo waxee après da ngay arrêté. waaw. waaw la mooy sa participation. démb bi traitement démb moom. bëri na ko trop waaye dama la am. waaw. d'accord jërëjëf kii fu mbuubaan waa mbuubaan bi fu mu nekk vraiment xawul. mu waxul bu baax li mu wax leerul aussi. mu wax leerul xanaa ndekkiwul. wala alpulaar yi nag souvent dañuy bëgg a woote de xam naa ne mooy loolu. moom mooy loolu donc temps baa ngi ñii kii te bu ko ñu desaat tuuti si léegi Niang Ballo. Niang Ballo fan la jëm. bon lambam ubbeeku na rek. parce que mbay guy gi moom ku ko daan par rapport ak te ñi mbay guy gi bëreel daan leen bëri. marale bëri fekk Coens bëri fekk Moussa Ndoye mu daan ko. waaw tey bëri fekk Zarko mu daan ko. tey lambam day gën a ubbeeku rek. day gën a ubbeeku waaw Niang tey ñi mu war a mën a bëreel si lamb tey bëri na. waaw. allo asalaamaaleykum. waaw tur bi ak fooy wootee. Khalifa Diagne Noto. waaw naka waa Noto. ñu ngi sant yàlla bu baax. lan mooy sa participation tey si émission matinale de sport. léegi sax ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax vraiment di ko rafetlu du nuyu Bokar bu baax. waaw ñu ngi lay fay. xam naa di wax ne combat yi neex na am na solo. dëgg la. mais xam naa daal Niang Ballo moom. waaw. moom bu ma nee am Alioune Seye 2 moo gën. Niang Ballo Alioune Seye 2 loolu mbaa diisul si Niang. Alioune Seye 2 baax na ci Niang. lamb ji toll na foo xam ne ku bañ lu diis mooy boo ko teg sa ngem. loolu de dëgg la. Petit Lo moom combat am dëgg mooy caatu Daouda Fall. Petit Lo caatu Daouda Fall ànd naa ak yow. Daouda Fall moom mooy combat amateur yi. ànd d'accord naa. mais daa xam naa ay ñoom Dour Sané moom wax dëgg yàlla promoteur yi war nañ leen bàyyi xel. ñun dañaa wax ba sonn wax nañu ba sonn léegi. wax dëgg yàlla caati yoofu kii lu ko war a jël Tapha Tine lu ko war a jël. général bu Malika Eumeu Sène du ko war a may chance. dëgg la. ay Dour Sané ñu ñëpp wax dëgg yàlla war na wax ci ñoom parce que tamit nit boo yi nga jël nii mbooloo tamit tax nga leen tëgg. dëgg la boo xoolee PNS loolu moo ko dal da ngay dem foo xam da ngay tourné waat. c'est vrai. ba di booy bi dëkk xaw ma booy nan Oufli. waaw bébé Oufli. boobu Oufli kooku su amul encadrement dëgg. làmba du sori gis na tamit bëri da ngay bëri ak say morom. waaw. loolu daf ci am solo quoi parce que yaram moom mënoo xëy mu egg fa nga bëgg mu egg fa. jërëjëf maa ngi nuyu waa Noto yëpp jërëjëf merci. ñu jël sunu dernier appel bi allo asalaamaaleykum allo. waaw. tur bi ak fooy wootee. man maa ngi woote Tamba. Tamba naka waa Tamba. ñu ngi si jàmm bu baax waa. Tamba si ban quartier ngay wootee si Tamba. maa ngi woote région Niani. d'accord lan mooy sa participation si émission bi. di wax ne rek mbay guy gi. mën nañ koo jox waajooñ dëkk Géejawaay nuñ koy waxati sax. mbay guy gi waaju nekk Géejawaay. waaw. moom daal dëgg la nag daanu na. waaw. mais jàmbaar la. non jàmbaar dëgg la loolu d'accord naa ak yow. man moom wax dëgg moom laa faraloon sax. mais di ñaan ba amaatee combat rek yàlla may ko ndam lamb moom noonu la daan wala maxime yi. waaw c'est vrai. waaw di ñaan rek yàlla jàppale ko di wax itam ngeen jàppale ñoom caatu Yoff. gestu leen. gestu ñoom Doudou Sané ñoom général Malika. waaw jàppale leen bu baax a baax gars yooyu itam mën a am combat ndax ñoom bokk na si ñoo xam ne tax na mën nañ seetaan lamb ak sama yeneen morom. d'accord jërëjëf. waaw jërëjëf. maa ngi nuyu waa Tamba yëpp dafa am ñeneen ñu nekk si ligne bi ñu may leen ñoom tamit ñu dugg d'accord allo asalaamaaleykum. allo asalaamaaleykum. waaleykum salaam. tur bi ak fooy wootee. Bounama Rassa numéro 2.
maa ngi woote Malika. ah yow bu naa ma waruma la woon jël sax su ma xamoon yow du ma la jël de déedéet ah. Mbaaru donc. waaw yow bu naa ma rasta kay bàyyi ko foofu ba moom ba beneen yoon mu ñëw fii si émission bi mais yow duñ la invité ñëwoo si émission bi. ba pare nga bëgg woote si émission di joxe sa xalaat loolu amul sens. ah ma jël keneen ku nekk si ligne allo asalaamaaleykum allo. Garaay ba. waaw tur bi ak fooy wootee. Mas Dramé Wakaam. Mas na nga def. ay sant bu baax. naka waa Wakaam. sant rek maa ngi lay nuyu baax di nuyu Boucar moomu. waaw mu ngi lay fay. di leen ñaanal jàmm bu wér-wér. alhamdulilah. lan mooy sa participation si émission bi. waaw combat Mbaye Gouy Gui Niang Ballo laa bëgg a wax rek. waaw. Mbaye Gouy Gui dama baal mbër moom kenn mënu ko wax mais Mbaye Gouy Gui dama sóoraale Niang Ballo lépp ko wax. waaw da ko sóoraale. da ko sóoraale laa mun a dafa métti nit bi ci ne nga naan ay tapet la yooyu mais da ko sóoraale quoi da ko sóoraale dara. sóoraale si nan si xeex bi wala si lan. xeex bi waaw dafa bàyyi xel xeex bu trop ba pare dafa bëre jéngu. ah bëri jéngu na fi jeex. loolu mooy yàq combat mu ngi noonu te beneen ba moom waru woon jël Niang Ballo léegi nag combat boo xam ne waroo ko woon jël boo ko jëlee daan rek moo la ci. mais lu tax foo teg ne yow foo teg ne warul woon jël Niang Ballo si lan nga ko teg. garaay ba mbay moo jiitu woon Niang Ballo mbay ko may sax. waaw am d'accord na. waaw mbay moo ko may sax moo tax nag genre combat yi boo ko jëlee. daan rek moo la ci war. waaw loolu dëgg la. daan rek combat bi tey li mu yàqal Mbaye Gouy Gui lu bëri la tey mbay bu daanoon Niang Ballo yàqul Niang Ballo dara. d'accord jërëjëf ñu may ñeneen ñu nekk ci ligne bi jërëjëf. allo asalaamaaleykum. waaw salaamaaleykum. tur bi ak fooy wootee. maa ngi woote Abdoulaye Grand Yoff. tudd Bouba Ba. tudd nan. Bouba Ba. Bouba Ba la mooy sa participation si émission bi. sama participation ci combat bi passé. waaw. mbër yi yëpp képp kuy bëri boo yenee combat bi nga daanu. boo yenoo combat bi daanu. am na si bu mu bëree ak Balla Gaye. Balla Gaye moo yenn combat bi. waaw. Modou Lo bu mu bëree ak Balla Gaye. Modou Lo moo yenn combat bi. waaw. Balla Gaye am na seen. Balla Gaye moo yenn combat bi combat kenn du ko yenn ku ko yenn nga ñàkk. dëgg la loolu d'accord na. parce que bu mel ni Niang Ballo. nga koy gédde muy daw. waaw. nga topp ko. loolu am na. waaw. deuxièmement lu may ñaan tamit. xale yi nga xam ne bun nga leen jur. waaw. waru leen boole. nañu boole doom ak papa daal waru ñoo bëre. normalement. doom ak papa moom waru dañ ko war a interdire si làmb. waaw nañu boole xale yi ñu boole mag yi. dëgg la ñoom Doudou Sané. ñoom Thiatou Yoff bi ngeen tudd fii yëpp. ak ñoom Niang Ballo. waaw teg ko ay waa Pikine. ki nga xam ne moom la jur. waaw nañu boole xale yi lakk bi. magee nit ay 20 ans ngeen di bëre. waaw. Modou Lo bu muy bëri ak kii bu muy dem ci kaw bëri na ak ñëpp. waaw même la dëgg suñu topaati noonu la. promoteurs yi. nañu gëstu ñu bàyyi wu xaalis bi kese. nañu boole ñu war a boole ko ba jànkay. jërëjëf Bouba Ba jërëjëf. waaw xam nga Gris Bordeaux am na ñoo xam ne mënu leen jur. waaw. am na am na ñoo xam ne mënu leen jur. fan leen boole. dëgg la rek laay wax. jërëjëf père. dara du ma rate man. jërëjëf. dara du ma rate. ay maam ak sët ñoo fi bëre léegi. d'accord jërëjëf. jërëjëf Bouba. waa Zal mu ngi insister rek Zal yan information nga ñuy jox. Zal info mu ngi. allo salaam Zal. gannaaw bokk. yaa ngi insister ban information nga ñuy jox. waaw non dama gis ci adversaire yi ngay wax léegi rek adversaire yu Niang Ballo yi. waaw. Niang Ballo instant yi moog Lac de Guiers combat la. oh. parce que Prince. waaw ba Lac de Guiers di jël. Prince ci 9 victoire la nekkoon benn défaite. waaw. instant bi nii Niang Ballo mi ngi ci 10 victoire. benn défaite. waaw léegi Zal. bu boobaa Lac de Guiers 2 moom kañ lay àgg ci kaw bu boobaa su nekkee moom. xale bu génn rek ñu boole ko ak moom. plafonné na mi ngi ci kaw léegi boo yi nga xam dañoo bëgg a dugg ci kaw. moom moo nekk porte bi. léegi moom daal moom du bëri titre roi des arènes du bëri ñeneen moom daal léegi xale yi rek. non mais moom àgg na moom. Lac moom mi ngi ci VIP yi. loolu moom dëgg la. roi des arènes bi nag la ñuy wax naan kañ la koy bëri. léegi nga xam ne mooy Prince. li taxoon mu jël ko mbooloo bi ci la bokk. waaw. te Niang Ballo day mobiliser. waaw day mobiliser moom. te dama koy jël 9 victoire la moom te instant bii nii Niang mi ngi ci 10 victoire te day mobiliser. waaw dëgg la. Lac de Guiers amul combat nañ ko jox Niang Ballo. combat la waaw d'accord. waaw d'accord jërëjëf Zal. ayca.